asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg te di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax ne bu leen di fàttali abonné en même temps ngeen di like li nga xamante ni moo di vidéo bi bon tey dañu ànd dem seetaan li nga xamante ni moo di faar parce que faaw ñuy dugg faar yenn saa yi ndaxte Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni maanaam dañu waratuñ bàyyi ku nekk rek xëy suba wax lu ko neex bu gannaaw suba mu génn ci loolu dañ ko war a jël tege ko ne jam jàll ci leneen tey nag dañ ci dem ci ki nga xamante ni mooy Oustaz Modou Fall Oustaz Modou Fall tamit ku ko xam ne waaju mën a wax la nekk fi la nga xamante ni moo di ci diwaanu TFM tey moom la ñuy dem xooli ak VAR bi kon sama gaay bu ko defee rek ñu seetaan li nga xamante ni moo di vidéo bi ay ci sama gaay képp ku bëgg a tekki di nga génn réew mi. bari na ku yaakaar ni tukki mooy tax am booba yëgoolu xew. Sénégal gii ki naan la toogal fii réew mi dina changer liggéey dina am billahi dalay nax. boo demee bitim réew da nga fa gis ñoo xam ne def nañ fa 20 ans. te dañuy am problème mu yónnee dépense. 20 ans 20 ans dañ koy def bitim réew dañuy am problème mu yónnee dépense mais dañuy am problème mu fay luyaas. ku fi sa yaay nekk te am caqu 4 millions na ko jaay nga dem Europe fii dara amu fi dem leen Europe liggéey Europe du jeex du xewi du sàppi ñi naan leen Europe neexul ñépp xamuñu lu xew. kon nga xam ni dem Europe taxut a am teraanga am nañu nit ñu ne ci réew mi ñoo xam ne amuñu carte d'identité bay am passeport loo indi ñoo la koy wecc. Europe mësul naqari tey la gën a neex. pourquoi ngay gis mag mu def 40 ans bitim réew te nanguwul a ñibbisi toog xam na lam ñam. Europe bu naqari woon ku dem ñibbisi. Europe bu naqari woon ku dem ñibbisi tey la Europe gën a neex bu leen kenn découragé ci Europe dafa naqari Europe amul liggéey Europe ak Sénégal a yam du dëgg. bari na ku yaakaar ni tukki mooy tax am booba yëgoolu xew boo demee bitim réew da nga fa gis ñoo xam ne def nañ fa 20 ans. te dañuy am problème mu yónnee dépense. 20 ans 20 ans dañ koy def bitim réew. dañuy am problème mu yónnee dépense mais dañuy am problème mu fay luyaas. 100 000 francs yoo am mu yem ci dépasse ak location ak dund sa yaay taxaw sa baay taxaw soxla yi taxaw dajale lu teew loo mën a am ci teraanga bitim réew képp la ko mën a may mais du Sénégal gii. mais ñu leen di nax réew mi dina changer toog leen liggéey dina am na seen yaay yi jaay seen caq yi ngeen tukki. lii mooy dëgg dara du leen raw bu ngeen ñëwee da ngeen di dabewaat comme ñépp. te am na loo xam ne Eva. naam jamono laajatu ko. mu di. mu yàkkamti. wala saa tegal foofu loxo de. ndawu tey nag am na ñu ci yàkkamti. te olof ay wax ni yàkkamti yàqule. dégg naa ko. boo yàkkamtee da ngay yàqal sa bopp. Eva yàlla du jël sa wërsëg di ma ko jox. du jaawale nit ñi. abadan. ku ne li nga war a am da nga koy am. li am solo mooy gëm yàlla. te nekk ci li nga war a nekk. Sénégal ku fi toog am teraanga bu ngeen demee bu ngeen ñibbisee ñoo leen di wecc du wecc léegi de. fii de boo ñibbisee di nga wër ku la wecc ba tàyyi koo woo mu ne aw ma som boobu. kon nga xam ni dem Europe taxut a am teraanga am nañu nit ñu ne ci réew mi ñoo xam ne amuñu carte d'identité bay am passeport loo indi ñoo la koy wecc. ñaar moom mi dafa moodu ji woon. waaw moodu loolu. dafa ndànk rek. waaw mu bàyyi fa réew moomu ñëw ñibbi si Sénégal. beneen bi dama lay wax Elmat gis nga robinet yi tëj façon yuuxu bu ne di nga ko gis ci soso bu nekk nag ah déet li ma wax dëgg lu dëgg. dëgg la waa man waxuma de. moom moo doon toog ni ma président dafa doon defal lii jabaru président daf may defal lii. moo doon wax taraangi bu ko defee Faye Sall koy defal. waaw kay waaw ak ay nit. des hommes publics yu nekk ci réew mi moo ma may terrain moo ma tabaxal nii moo ma. cela veut dire que ni
toog muy dox moo jeex ci réew mi moo tax sànq man la une révolution yamul rek ci biir Sénégal mu ngi ci biir Sénégal de parce que robinet yu ñu tëj effectivement dafay porter préjudice ñu baree bari parce que am na ñoo xam ne ci lañ doon dundoo si dañuy nangu loolu wax naa la léegi ni la li gën a graaw ci réew mi maître Oumar Dioum taxawul fii ni surfacturation n'est pas un délit xam nga loolu même bu dul délit nga koy wax sax gàcce la quoi maanaam luy jar 100 francs nga di jaayee ko état bu Sénégal jëlee ko 1000 francs ça veut dire que ni surfacturation yi amatul ci dëkk bi ci réew mi yow affaire bi li ñuy liggéey nii wàññi beek li ngay gis nii accord yeeg nangam ak nangam mais jógul ci asamaan si wadd stratégie bu ñu teg la plan de redressement économique endogène boo ko déggee nous voulons des économies endogènes et non exogènes maanaam ñun suñu plan de redressement bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko moo ko lancé daf koo yaakaar ci suñu biir ci suñu bopp ñun loolu noonu dafa am njeexital ci wàññi bi nga xamante ne da nga koo gis loolu ci la bokk parce que sénégalais bu nekk da nga jël sa dërëm sa ñaar dërëm def ci loolu njeexital la ci lii ñu wàññi beneen bi maanaam surfacturation yi doon am rétrocommission commission yi doon am loolu moo fi jeex loolu yëpp tey bu dajee kay te amatoo feneen foo jëlee alal à part impôt douane port ak yenn ministères yi nga xamante bu mel ni ministère de l'énergie pétrole de mine ak peut-être yeneen ministères yu ndaw amatul feneen foo jëlee alal parce que tu n'es pas sous perfusion yenn institution financières yi kon jàpp nañ ne kon am na ñi nga xamante ni ñooy réew mi fu ñu bëgg a yóbbu réew mi mais le fait en tant que sénégalais moo tax li ma la wax nii xam nga kii li muy wax nii entre guillemets on peut dire il fait l'apologie même de l'immigration clandestine. mu ngi koy fa may ne immigration waa kay léegi nag njeexital la am na ci point de vue am wax na point de vue am mais li am importance mooy genn wàll sénégalais yëpp xam nañu fi nga xamante ni wax dëgg yàlla fa la féete woon te yàgg naa wax moom fi nga xamante ne ay teraanga fa la ko doon jëlee te loolu tey moom moo jeex ci réew mi amatu fii ay nag moom lu jeex ci réew mi fii ku bëgg tedd di nga liggéey caaxaan moo fi jeex léegi nag dafa am ñoo xamante ni c'est des mercenaires de la plume am ñoo xamante ni c'est des mercenaires ci seen làmmiñ xam nga on ne paye pas d'impôt en parlant mais problème bi mooy tu perds trop de calories te ñun duñu boo diggee maanaam léegi débat crypto personnel duñu bëgg di ci dugg parce que calories yi ñuy dégager pour wax ci nous préférons d'en parler pour les intérêts vitaux de la nation sénégalaise wax ci li nga xamante ni moom mooy avancer réew mi ci loolu la ñu bëgg di wax mais am na ñoo xam man du ma bëgg di wax seen wax parce que wax seen wax ça ne fait que de vous retarder te ñun jóge nañ ci loolu dafa am objectif benn bu ñu war a egg te boobu dañ ci war a egg te Ousmane Sonko moom moo ko wax projet bi obligation de résultat la force la kon loolu dafay ma enjeu yoo xam ne dafay laal ñenn ñi waaw moo tax nag ñuy gis ni réew mi dafa metti réew mi du neex nangam ak nangam parce que y a des intérêts qui sont menacés ñooñu mooy toog yi nga xam ne ñoom la ñuy wax toog muy dox. maanaam toog muy dox bi daal dafa commencé def contact dafa commencé def impact. non mu ngi defi ravage mu ngi defi ravage. ça fait des ravage ñenn ñi di xatraay. waaw ba ci sax bourse familiale yi ñu doon wax xam nga dañ ko dégg temps yi. ñu naan waaw ana bourse familiale yi kenn gisatu ko nangam ak nangam. dañ koy auditer buñ ko auditer après dans une autre forme am na nu ñuy taxawale ba nga xamante ni du yow ku lay jox bourse familiale ñaata at lii lan lañ ci doon gis benn kër 7 personnes amandoo bourse familiale ci benn kër. ça veut dire lan la woon loolu. bourse familiale man ma dem lebi ba FMI wala lebi feneen. indi alal ji ba pare jël ko di ko weef di ko Orange Money di ko jox ay nit. déedéet gàtt xam-xam kay mënul weesu loolu. ndeke yow moment bi ñuy toog di ñongal naan ay 18 nangam pour cent ndeke yow yaa ngi 23%. léegi moom xam nga épisode dette cachée moom fi ne weesu nañ ko ndax fi ne tout est clair et limpide maintenant ñëpp xam nañu yaa ça c'était des choses yoo xamante ni c'était. tey gis ngeen ñoo ko gisandoo lii nag dafa war a dakk li nga xamante ni moo di ci réew mi maanaam wax lu la ne xëy sa bopp xëy benn un bon jour rek weddi sa bopp moom set wicc tey lii laa leen indiloon ci li nga xamante ni maanaam moo di VAR bi su ko defee rek bu fekkee ne genre vidéo yi neex na leen mën ngeen di ko wax ci li nga xamante ni moo di commentaire comme ça ñu koy di def en attendant sama gars yi jaa ngeen jëf nekk liñ ci jàmm Sénégal yàlla na jël coupe d'Afrique des nations bi ci barke Mohamed jaa ngeen jëf merci beaucoup.